wuute gi ñu wuute buñ koy misaal day mel ni rek garab yi ñuy jaay ci pharmacie bi wuute na ay tur wuute na ay melo waaye garab gu ci nekk am na lu muy faj loo xam ne moroomam mënu koo faj garab gu ci nekk am na lu tax luñ koy jariñoo ci loo xam ne moroomam mënu caa jariñ ca loola naka noonu tam jaamu yàlla yi noonu la mel am na jaamu yàlla yoo xam ne jaamu yàlla yi xol la xol ci la jëm moom lay defar lu mel ni sellal lu mel ni muñ wakkiilu ci yàlla tuubal yàlla sopp yàlla ragal yàlla yaakaar yàlla ak yu mel noonu yépp ay jaamu yàlla yoo xam ne xol lay defar moo ko tax a jóg ay médicament la yoo xam ne xol moo ko tax a jóg waaye am na jaamu yàlla yoo xam ne ñu ngi koy tuddee al ibadat al badaniya yoo xam ne moom yarama ko tax a jóg lu mel ni julli ak woor ak yu mel ni ñoom ak añ makka ak jihaad yooyu yëpp ay jaamu yàlla yoo xam ne cër yi ñoo koy def kon jaamu yàllay badaniya la ibadat badaniya aw yaram moo koy def te ci yaram lay jariñ wala ci la gën a jariñ am jaamu yàlla yoo xam ne ci làmmiñ la jëm ñu di wax ibadat lisaniya mel ni jàng alquran ak xeeti tudd yàlla yëpp ak ñaan yëpp ak jégalu yàlla yëpp ak wax lu baax lépp lu ñu war a wax ci lu baax waqulu xawlan sadidan yooyu yëpp làmmiñ moo koy def kon ibadat lisaaniya lay doon waaye nag mu am yeneen jaamu yàlla goo xam ne nag dafa xaw a sew te ñu bari duñ ko xellu mooy jaamu yàlla ak xalaat jékki-jékki rek di xalaat ci yàlla ci mbindeefi yàlla yi di xalaat ci kaawteefi yàlla yi ba mën a àgg ci loo xam ne say bët wala say nopp mënulu koo may su fekkoon xalaatuloo kon jaamu yàlla xalaat jaamu yàlla gu am solo la goo xam ne moo ñu tax di waxtaan tey jii ñu bëgg ci labirante ngir xam solo bi mu am ak nga xam jariñ yi mën a jariñ ak nan la mën a xëccee doomu aadama ba yóbbu ko ci daraja boo xam ne mën naa am sax ay julli ak woor mën na ko fa bañ a yóbbu xalaat nag buñ ko waxee am xel a koy def xel mooy jumtukaayu xalaat mooy jëfandikoo sa xel di settantal di xalaat ci mbir yi nga xam ne mooy yi nga xam di ko gis di ko làmb di ko daj nga mën a xalaat ci yooyu mu may laa mën laa may nga gis mbir yi nga gisul te war koo gëm yi nga gisul te war koo gëm am na ci mbindeefi yàlla yi yii di feeñ yoo xam ne boo ca xalaatee mën na la yóbbu ba nga xam la ne ca gannaaw loola te newut ci say bët wala nekkut ci sa doo ko dégg ci say nopp kon mbir yiñ xam mën nañ cee xalaat ba xam ca yeneen mbir yoo xam ne ay secret yàlla la ay mbuuti yàlla la loolu mooy xalaat ci misaal rek nga doon dox ci mbedd mi ba gis am picc muy naaw wala ay picc yuy naaw yaa ngi koy gis ak say bët wala ngay dégg sax ñuy sab ci say nopp waaye loolu ci boppam loo gis la waaye mën nga cee xalaatee leneen loo gisut muy qudratullahi taala nga xam ne gisoo ko waaye feeñ na ca loola naaw googu picc yi naaw ci jaww ji rek ak la muy nuru lu ñàkk solo lépp mën nga caa xalaatee loola xamal kattanu yàlla gu màgg ki awalam yaraw ila tayri fawqahum saafatin wa yaqbidna maa yumsikuhunna illa allah asamaan si picc yi ciy naaw nga seen leen ñuy naaw nekk mbooloo wala ñu nekk kenn di tàllalu di naaw mel ni ku ne ci kaw suuf si di dox nga defee nag lenn téye na leen fa lu dul yàlla déedéet dara téyewu leen fa lu dul yàlla wa yaqbidna maa yumsikuhunna illa allah kon li nga gis mën nga cee xamee leneen loo gisut loo xam ne loo war a gëm la ci kawte fi yàlla yi muy nag jaamu yàlla gu màgg goo xam ne bokk na ci jaamu yàlla yi gën a màgg te gën a jariñ ab julit ci saxal gëmam wala dolli ak gëmam bokk na ci yey tegtale màgg ga wala solo gum am solo mooy sunu borom tabaraka wa taala daa tànn mbindeef muy doomu aadama ci mbindeef yëpp mu tànn ko gënal ko ci mbindeef yëpp teral ko teraanga jëm mu feeñal ko ci tàggatal ko suuf si ak asamaan si yëpp lépp lu mu ci bëgg a jariñoo mu jariñoo ko lépp lu mu ci bëgg a jariñoo mu jariñoo ko wa saxara lakum ma fi samawati wa ma fi l ardi jamian min waaye loolu kat li tax mu defal leen ko mooy inna fi dalika la ayatin li qawmin yatafakkaruun loolu ma leen defal tàggatal leen asamaan si ak suuf si ki ko yayoo mooy ki nga xam ne am xelam da cay xalaat ci loolu lu koy mën a jariñ ci diineem lu koy mën a jariñ ci addunaam kooka moo tax ñu tàggatal ko loolu buñ ko seetee dana doy waar lool buñ seetee ñeneen ñi nga xam ne alxuraan weddi nañ ko ñoom dafa mel ni nag aaya boobu dañ koo jël ñoom jëfandikoo ko jariñoo liñ suuf si jariñoo asamaan si ba def ci loo xam ne adduna jëpp a ngi ciy jariñ kon liñ doon wax mooy rek solo xalaat ni mu amee solo ci diine ak ni mu mën a saxalee diine
ak ni mu mën a saxale gëm yàlla. bokk na ci ya koy tegtale mooy sunu borom moo tànn doomu aadama tàggatal ko suuf ak asamaan ngir mu mën a jariñoo lépp, waaye loolu lépp lam ko defalee mooy am gim am xel man koo jëfandikoo di xalaat ba mën a jariñoo loolu. ñu waxoon ne ñi nga xam ne ñoom sax gëmuñu yàlla waaye nag dañuy jariñoo yàlla lim wàcc ci kaw suuf si, ñoom dégg nañu aaya boobu ba jël ko jariñoo ko ci lu baree bari ba jëfandikoo ko ci lu baree bari loo xam ne luy jariñ doomu aadama la mën naa am sax muy lor doomu aadama, waaye ñoom jariñoo nañ ko jariñ loo xam ne day mel ni ñiy jullit yi ñoom aaya boobu yeex nañ koo dégg wala déggee wuñ ko niñ ko war a déggee ba jariñoo wuñ ko niñ ko war a déggee. aaya boobu nag day mel ni day wax ne tàggat googu ñi xalaat tey settantal ñoo tax ma def ko, waaye kii dul xalaat du settantal yow tàggat googu te du ci jariñu kooku. kon loolu wane na am solo gu xel am solo ngir xalaat gi muy xalaat. waaye bokk na ci li muy amee solo it mooy xel muy xalaat moo tax yàlla togg nit jëf. manaatu taklif li ko waral mooy xel day xalaat, xel muy xalaat la yàlla toggu jëf, waaye ku dul xalaat yàlla toggu la jëf. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne am na ñett ñoo xam ne tegg nañ ci ñoom jëf. rufi al qalamu an thalaasin xata an sabi xata yaxtalim wa anil majnuni xata yafiq wa anil naim xata yastayqis. gone koo xam ne matagul mukallaf xelam du xalaat moo tax tooguñ ko jëf, waaye ku am xelam wàññiku xelam du xalaat moo tax tooguñ ko jëf, waaye kuy nelawit ci biir nelaw yi am xelam du xalaat moo tax tooguñu ko jëf. ñoo ñëpp nga xam ne li tax ñu wàcce leen jëf mooy dañoo xalaatul ci seeni xel wala tàgg nañ ko seen xel ci jamono yooyu. beneen ba ci des mooy ibadatu tafakkur, jaamu yàlla xalaat moom mooy baaxu mboolem yonent yi ak nit ñu baax ñi leen wutu woon yëpp. dañoo fonkoon jaamu yàlla ci seen xel, toog ci barab di xalaat ci mbindeefi yàlla yi ak bindeefi yàlla yi, loolu daan nekkoon seen baax ñoom ñëpp dañ ko daan jëfandikoo ngir àgg ci secret yàlla yi nga xam ne ay bët wala ay nopp rek mun leen koo may ci yi ñuy xool ci la ñuy xalaat ba mën a àgg ci yooyu nga xam ne mbir yàlla la. buñ ci jëlee tegtal ku mel ne Seydina Ibrahima alayhi salaam bam dee wër yàlla di ko seet te mënu koo xam, da ko doon gëstu ci xelam ak ci xalaatam, mu gis biddiw yi mu mel nu ko yéem, mu ne lii de mooy yàlla moom. waaye ba biddiw suuxee mu ne yàlla moom du suux. ba weer wi ñëwee gën a rëy gën a leer mu ne lii nag moom mooy yàlla, waaye weer wa suux mu ne yàlla de du suux. ba mu gisee jant ba mu rëy nag mu ne wa haada akbar lamma raa shamsa baziqatan qaala haada rabbi haada akbar, bii moo gën a rëy, waaw bii nag moom mooy yàlla. waaye mu toog tuuti ab diir jant moom it weer wi jant bi daal di suux mu ne yàlla moom du suux. luy suux ak luy feeñ daal ak a leer ak a lëndëm loolu du yàlla. kon bàyyi naa lépp jàpp ci yàlla mi nga xam ne mooy kenn. yaa qawmi inni bari'un mimma tushrikun inni wajjahtu wajhiya lillati fatara as-samawati wal ardi hanifan wa ma ana min al mushrikin. kon xalaat moo ko tax a àgg fa mu bëggoon a àgg muy xam yàlla ak gëm yàlla mi nga xam ne moom deesu ko xool di ko gis, waaye des na ko gis ci ay tegtal yoo xam ne moom la lay tegtal ci kaw suuf. naka noonu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bañ ko laata yónni julli amagut woor amagut it da daan dem ci doj wu ñuy wax xaaru Xiraa di fa wéet di xalaat di settantal mbiri yàlla yi, di settantal kawteefi yàlla yi, di xool doj yi, di xool ndox mi, di xool lépp loo xam ne mën na koo may rek mu xalaat jëfandikoo xelam di xalaat. foofu la nekk di xalaat ba nga xam ne sunu borom fekk ko fa ak la mu ko fekk ci waxyu bi daal di ko koy jox. kon moo tax moom it daana jëfandikoo xalaat. moo tax Sëñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu wax ko ne ko wa huwa allazii sumtuhu fikrun wa mantiquhu dhikrun wa xidmatuhu shukrun alal minadi. moom Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam ak noppeem ma ngay xalaat, bu noppee rek ma ngay xalaat, waaye buy waxit ma ngay tudd yàlla, waaye buy jëfit ma ngay liggéeyal sunu borom tabaaraka wa taala. kon xam nañu xalaat lu am solo la ci dundug doomu aadama. nit ñu baax ñëpp dañ ko doon jëfandikoo. Cheikhul Khadim mii radiyallaahu taala anhu moom it noonu la meloon. ku ne xam na ne ci njaal benn dundam ba ci mujjug dundam ku soppoon wéet la, te wéet ga yëpp du dara lu may bëgg di xalaat ci sunu borom tabaaraka wa taala, di ko jaamu waaye di xalaat ci mbindeefam yi nag. waaw ba Sëriñ Basiru sax nee na nit ñi sax dañoo jàpp ne ak niteem dafa desoon xatta adxalahumu shakku fi insaniyatihi. nit ñi wéet gi mu daan wéet ak xalaat gi mu daan xalaat ci boromam dañoo dem bay sikk sàkk ak doomu aadama. defe ne sax kii dafa àndut ak sagom. alifa nuska wal ibadata wal xalwata tiflan wa hakata nujabaa. gaa yu baax yépp noonu lañ meloon. xalaat daan bokkoon ci seen wéet ak xalaat dafa bokkoon ci seeni jaamu yàlla. bokk na ci li ñu war a xamit mooy xalaat njariñ yi nga xam ne moom la am. njariñ yi xalaat am doy nañu ci rek ñu wax ca la ca sëñ
Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu wax ci Masalikul Jinaan ci njariñi xalaat ak majaalaat yi nga xam ne ci lañ war a xalaatee. njariñi xalaat boo ci demee nee na amat tafakkuru fa aydan qad ata min anfasil ashyaai xaysu asbata. nee na xalaat bokk na ci mbir yi gën a am njariñ, jëf yi gën a am njariñ, nee na xalaat bokk na ci. wa qaala fi l axyaai gusb tabyini inna nihayata simaari diini fi hadihi dunya xusulu lmaarifa wal uns billahi wal uns bil ilahi dikran faarif. nee na imam Xasali al imam Xasali moom ñu xam nee na dayob diine lañ ca soxla ak la ca am solo lépp mooy xam yàlla te wéttali ko yàlla. xam yàlla ak wéttali ko yàlla. wéttali ko yàlla nag zikkar rek moo koy indi, tudd yàlla. waaye xam yàlla nag moom xalaat moo koy indi. xam yàlla moom xalaat rek, xalaat ci yàlla ak xalaat ci bindeefam yi ak xalaat ci kawteefam yi, loolu mooy indi xam yàlla. nee na xam yàlla wal unsu min baadi dawaami dikri amma taarufu fa baadal fikri wa axbaru bi fawqi fikri saa ibadata sanati laazim taa. nee na borom xam-xam yi nee nañ toog benn barab di xalaat ci yàlla ba jëlee ci loola mën a gën a xamal yàlla moo ëpp jaamu yàlla ak at goo xam ne da nga ko doon julli wala da nga ko doon woor wala da nga ko doon def ci yeneen jaamu yàlla. kon loolu won nañu ne xalaat am na solo lool, war nañ koy jëfandikoo lu bari itam. bari na nit ñi lu yomb la waaye lu jafe la. lu yomb la ndax laajuwul lu bari waaye lu jafe la ndax teewlu gam laaj il faut nga def ko ngir mën caa jëlee ay njëriñ yoo xam ne dana la jëriñ ci àdduna dana la jëriñ ci àllaaxira incha